tey laa yéemu su waa Xalaat TV man ni ñu def ba lijjanti mbiram Prodac bi rapport bi ni ñu def ba loxoti ko man moo ma jaaxal non Xalaat TV il est fort xaw ma nag groupe de personnes la xaw ma kenn nit moo yor xalaat gi mais ils sont forts wala boog il est fort non rapport bi ni mu ko décortiquer waaye nag ngàcca ngalaama IGF waa IGF ngàcca ngalaama yéen ndax tey jii tax nañu xam Maimouna Ndour moom ndakate déglu neen ko moom ba mu wax nangam ak nangam mais comment se fait-il que non te Dieu wallahi bu ngeen yaakaare ne tappale Prodac gi mën naa nasaxal opposant bi ñuy wax Ousmane Sonko wallahi yéen a ngeen nax seen bopp aw fen du suul dëgg billahi lazi laa ilaha illa huwa lu ngeen mënta def wallahi fen wi ngeen teg nii du baare Ousmane Sonko loolu xam leen ko tey